site boo xamante ni liggéeyal Seyedina Aliou Seck moo ko tax a jóg ñoo fii si bisam bii nga xam ne waa kër Seyedina Aliou amul bis bu ko gën a rëy bi ñu war a màggal nit si adduna Bamba TV nag ñëwoon di leen si ndokkeel si seen bisu maam bi sunu maam sax la ñuy wax di ñaan suñu borom def aljana fi daw si muy dëkkuwaayam ñiy laaj nag bis bi nga xam ne moom mooy bisub Seyedina Aliou Seck bi muy bu ñu gàmmoo ba bis bi delsi maanaam kan moo ko njëkk a woote gannaaw Seyedina Aliou Seck ba mu wéyjee suñu borom loolu daal la Bamba TV doon ñëwoon di gëstu daal si mbiru Seyedina Aliou Seck. waaw jërëjëf ci laaj bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. maa ngi ziar bokk jullit yëpp ziar njaboot gi fi ñoom njabootu lislaam bi fi ñëw ci bis bi di rafetlu seen taxawaay ak seen ñëwit di la ñaanal ñu fekk ko ay yu bëri yàlla gërëm lépp ñu ci jëf te yàlla defal ñu fi toog yow joxante bokk jullit yàlla yëpp nag li nga laaj am na solo lool ndax bis bu toll nii bu amee ci lislaam ñu di ko def ci place bi te yaa koo def nag yàlla dogal ñu yëf di dox ba ci ay sëtam ñu koy defal maanaam moom ci jëmmam moo ko daan def moom borom bis bi moo daan def bis bi maanaam dara gàmm di gàmmuwaat fu mu mos a nekk nag ci ay dëkkam day def gàmm day def gàmmuwaat te ba bi ñu sancee dëkk bi nag 28 29 30 la sanc place bi teewul nag daan gàmm di gàmmuwaat daal bi di ko fekk si ñi nga xam ne mën nañoo fekk si gàmm fekk si ci gàmm ñu ko mënta fekk si ci gàmm fekk ci gàmmuwaat kon yàlla dogal la muy dogal ci moom ci bis bii maanaam moom mooy bisam bi ñu fi bàyyi ko nag moom xalifaam bu njëkk muy Sëriñ Mamadou Lamine Seck moom moo ko njëkk a defal bis bi waaye nag moom moo ko daan defal bopp nag tabaraka daa ma doon bis boo xam ne bis bu rëy la ndax bisu yonent bi la bisu Seydina Aliou Seck la bisu alxuraan la ndax ci bis bi moom borom Daaru Salaam ci bis bi la génne woon alxuraan am jooju muy kaamalam doomu mu bind woon ci mbindu koy te waxoon na ku ci jàng ñetti bind ñii la juróom ñaari bind tey dama laal na safara ci bis bi la ko génn kon bis bu rëy ci bis bi la waxoon ne man ak yéen ak Jibril ñoo bokk fanaan bii kon loolu bis bu bëri bu yaatu daraja la bis bu bëri barke la bis bu la boo xam ne mën naa jëriñ te am doomu aadama yi tey ak la waaw kon daal moom laa mën a tontu ci li nga laaj noonu kon nag ngeen xam ne bis bi bisam la boo xam ne moom moo ko daan def ñu fi bàyyi ko it xalifaam mu njëkk di ko def te ba ci xalifaam bu mujj monsieur El Hadj Xawsu laa Seck yaa na ko yàlla doon jégal màgget wala ko ay magam ak ay jullit yàlla yu fekkee ñu fi bàyyi ko it moom El Hadj Xawsu premier xalifaam ci sët yi mooy yàlla si aramata moo ko daan taxaw ñu fi bàyyi ko sëñ Abdou Salaam Seck nekk bi di ko taxaw te ci ñun ñëpp ñu bokk ko moom di ko taxawandoo ngir yàlla ak jëm borom bis bi waaw di ñaan nag bu fekk koy déwén te moom mu yàgg ko taxaw ñu taxaw ci gannaaw jërëjëf sëriñ bi ñu ngi Bamba TV ñu ngi lay jaajëfal si leeru tontu googu noonu di ñaan suñu borom gën a taxawaayal sa dëgëral sa taxawaayal ñu la fi yàggal gannaaw loolu Bamba TV mu ngi laaj maanaam ñoom Bamba TV nga xam ne serviteur Seyedina Aliou Seck lañ liggéeyal Seyedina Aliou Seck rek moo leen ñor bëgg koo jaaree si yéen ñi nga xam ne yéenay seeni kilifa yi fi taxaw ñu leen doon laaj bu ngeen doon dénk Bamba TV yan taxawaay la war a am si liggéeyu Seyedina Aliou Seck ak nan la ko war a defee lan nga leen di dénk. waaw taxawaay moom weesu nii mu koy taxawoo rek ndax Bamba TV ràññee nañ yaakaar naa ne képp koo xam ne yaa ngi lire internet rek xam nga Bamba TV rawatina na ñi nga xam ne ñoo aju ko Seyedina Aliou Seck waaye nag ko yaatal rek Seyedina Aliou Seck yaatu na bëri nañ lool ci réew mi bëri nañ ci àdduna bi ñu ko gën a yaatal rek mu gën a baax ci ñoom gën a baax ci ñun ndax dëgg rafetlu nañ ko ñun xamal nañ ko nag bu jiitu tey xanaa di leen ñaanal yàlla rek yàlla gën leen dëgëral ba liggéey bii ngeen di liggéey ngeen bañ cee fakas bañ cee taraxe bañ cee dellu gannaaw ngeen am ci ay tànk kanam bañ cee dellu gannaaw rek yàlla mën na ko ci dara jëbram bis bi waaye di sant nañ leen bu baax ci seen شكور الذي بالكاف والنون ما ساء يفعل من باد ومكنون رمنا شكور الذي بالكاف والنون
ماذا يفعل من بعد ومكنون رمنا ذكور الذي بالكامل